ci la ngeen jëf Ousmane Sonko faboon a wutal si Ndakaaru ngir déloger Macky Sall journal Tribune moo ko bindee noonu ci xëtamu njëkk Le Témoin nañu cooki final la woote lise ko nañu démb la ko woote ne ginnaaw loolu gi mu loolu woon fan yi yëpp ci Ziguinchor confiné wu Ousmane Sonko déconfiné wu na démb génn ci mbeddi Ziguinchor yi ànd ak mbooloo mu bari fa la waxee ne jàmm jeex na cooki final bi jot na te ca Ndakaaru fa la war a amee mu ne jeunes yëpp jox naa leen rendez-vous Ndakaaru nañu daje ji Ndakaaru jàmmaarloo ji fa ak Macky Sall tegal ko rapport de force bu dellu gannaaw ci li mu nekk ñu fekk ko ca palais ba mu nekk génnee ko fa lise ko nañu Ousmane Sonko wax na démb ne Macky Sall ak procureur am ñoom ñaar ñu ànd dem ca kaso ba moo gën a yomb ñu ko yóbbu kaso moom Ousmane Sonko Vox Populi bind ne Ousmane Sonko mi ngi jëm si Ndakaaru ngir cooki si fii cooki final ak Macky Sall la Sénégal nañu ginnaaw jaaba jonge gi ñu ko fi doon jaaba jonge keroog ci tribunalum Dakar moom président bu parti Pastef bi nee na dafay ñibbi si Ndakaaru annoncé na it cooki final bu fi war a am ay kàddu moom Ousmane Sonko ci xët mu njëkk journal L'Info mu fay wax ne pare na ngir joxe bakkanam dem na fay bay wax ne gaañi Ousmane Sonko mu sell mi ñuy dégg mooy bëgg a dagg seenub xol moo tax ñuy seet nu ñu bëgg a yàqee sama der ak di ko bëgg a gàkkal waaye loolee dañuy sonal seen bopp rek ne du ma sa am ndax li am yàlla ko def déclaration de guerre Source A nee nañu moom la waa ji def dem nee na dafay dellu si Ndakaaru te yoonu suufi fa lay jaar dëkk bu mu jaar dana fa amal nemmeeku tour caravane de la liberté la ko tudde dina jóge si Ziguinchor ñëw Ndakaaru jaar fi mu war a jaar delluwaat si Ziguinchor te dara du ko xuri Le Quotidien gis ne moom Ousmane Sonko ci ak sànni tàccoom gu mujj ca la tollu jamono ji nee na dafay def ab caravane de la liberté nee na léegi diggam ak Macky Sall tolérance zéro dootu ko may dara Le Quotidien teg ci bind ne président bu parti Pastef woon na jeunesse bi ci insurrection L'Observateur mi jàppee taxawaay Ousmane Sonko bi ak jusqu'au boutisme mu di taxawaay dem ba jeex mi ngi ñuy wax li ko waral professeur Papa Fara Diallo di analyste politique mi ngi jàngatal wàll Observateur taxawaay Ousmane Sonko bi ba di leen xamal ne li muy jéem moo di créer fi lu mel ne li fi woon ci weeru mars atum 2021 jalteeg fitna ji ñu dund ci réew mi ci weeru juin ndax politique bi journal Bës Bi Le Jour nee nañu ko yóbbu séntu ko ci weeru juin gi ñu jëm ndax waa Yewwi Askan Wi nee nañu dañuy manifester 26 mai waa S24 ne ci ëllëg sa mu di 27 mai ñoom it dañuy manifester kuréel kay bi jël mboolem yéenekaay yi bindoon li docteur Gaye wax bërki démb ca procès ba te weddi ko démb tegal leen ko ci seen page 6 muy journal L'As di L'Info di Source A di Le Quotidien Vox Populi Bës Bi Le Jour ba ci site internet bii di Kéwoulo L'Observateur di ko laaj moom docteur Alfousseyni Gaye bu dee nee na waa L'Observateur ñoo ko waxul lu mu waxul kon presse bi fan lañu jëlee waxam ji ba bind ko rédaction bu L'Observateur ak li ñu bind tey ñoo ngi cee xam le ne xamewuñ leen ci wax ju sew waaye lu ëpp tuuru dafa baax ñuy leeral askan wi tànn L'Observateur tànn groupe Futurs Médias jiital ko wax leen lii dëgg ndax taxaw di wax ne waa L'Observateur dañoo soppi waxi docteur Gaye yi loolee ay kàcc la yu tooy xepp ku yaakaar ne mën ngaa xupp L'Observateur baa nga ndapp ko baa nga tiital ko ba tax du def li askan wi di xaar ci moom yaa ngi nax sa bopp L'Observateur dafay wéy di taxaw waaye ci joxe ay xibaar yu wér te leer rédaction bu L'Observateur ne doob sax ci leader politique bu mel ne Ousmane Sonko mu taxaw di wax ay waxi ball puy de yu tegawul fenn ñu ne cër bi ñu jox ñu ko jox bopp ba tax ñu wote leen ko tax na duñu solo ci wax ji waaye képp ko yaakaar ne mën ngaa napp waa L'Observateur wala nga koy xëpp ba nga koy menacer ak di ko intimider ba tax muy yox yoxi baa mu teggi tànkam ci li mu nekk guddal mbayum noor la dóor nga sa loxo ci ëkk Fally Sané di waa ji ñu fekkoon muy ngénte doomam ci Kër Massar ñu jàpp ko jël ko yóbbu ndax tuumay taal dépôt bu Dakar Dem Dikk Libération ne nañu waaja ma nga ca kaso ba moom lañu mandat dépôt ak Jacques Diattara ak Yaya Coulibaly Fally Sané Libération ne nañu ab xaritam moo ko jaay ba ñu jàpp ko bi ñu ko jàppee moom Fally Sané nangu na ne moo taal dépôt bu Dakar Dem Dikk waaye da doon kaf buzz la bëggoon